léegi lan la ñuy def gis nga fii ñu def mot de passe comme que dañoo bëgg a récupérer suñ mot de passe fii ñu def mot de passe oublié moom la ñuy cliquer léegi li mu wax mooy dinañu envoyer benn email léegi dañuy dem ñu xool email boobu lan lay joxe pour ñu mën a benn lien lay doon ci benn email léegi ñu xool parce que daf ñu koy envoyer par mail mënoon na tamit détecter numéro téléphone parce que def nañ numéro téléphone def nañ email waaw léegi kon dafa mel ni email bi ñëw na nii lan lañuy def moo nekk nii ñu dugg xool ba xam lan lay joxe voilà kon fii la ñuy cliquer léegi nag li am fii mooy su ma cliquer pour ma modifier mot de passe bi day noir da ngeen di gis ni foofu dootoo leen gis dara